yen ñi sétane Alfurqan TV abonné len té ngeen lal tous notification bi té ngeen aimé vidéo bi bu len ci tayel ben yoon abonné fo xongu fi la bëssel lal sonori gi vidéo bu ñew ngeptel ci barkelu bo paré nak aimé ta partager vidéo bi ngir sa yeneeni mbokk jot ci jangeen jëf بسم الله الرحمن الرحيم تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا يا رسول الله وقد وتمالا ندع الغرب يدنسنا لن نرضى أبدا ذلتنا يا رسول الله يا رسول الله وقدوتنا لن ندع الغرب يدنسنا لن نرضى أبدا ذلتنا يا رسول الله سنحطم قيد ما فينا وندب كحصون أعادينا ونزمجر وسط أعادينا يا رسول الله رجل قد جمع الإحسان بالحكمة الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين كون بوكي ñu jël ci wat tay ci silsilé bi ñuy top tamuy hawadisu tariq al hijri ala tartib moy xew xew yi ñu toftalo topante ci atum gaday gi tay ji nak ñu tollu ci السنة الثالثة موي اتوم نيات سي غداي جي انا يان ايفينمان نيو سي غينا ماركا نياتيلو ات سي غداي يونت بي صلي الله عليه وسلم سي لا الامام حسن بن علي جد الامام حسن دي دوم علي بن ابي طالب اك فاطمه الزهراء ميغي جد سي اتوم نياتيل سي غداي يونت بي سي ويرو كور batay atum ñettel ci gadda yonent bi ca moma atla yonent bi sallallahu alayhi wasallam jël soxna hafsa tu di doomu amr ibn al-khattab ci moma atla yonent bi sallallahu alayhi wasallam jël ko ci momi atitam ci la yonent bi sallallahu alayhi wasallam jëlé soxna sidi zainab bintu jahsh Zainab bint Khuzaima al-Amiriyya ñaari Zainab yoy yep yonentou bi sallallahu alayhi wasallam mi ngi len jël ci at momi muy Zainab bint Jahsh tam nekkon ci Zaid ibn al-Harisa ta Zaid ibn al-Harisa yonentou bi sallallahu alayhi wasallam adopté won ko domoko def ko fils adoptif yalla subhanahu wa ta'ala bëgg yaq principe bu adoption dal di tak lo yonentou bi sallallahu alayhi wasallam Zainab bint Jahsh lolou moy element bi gëna gaaw ci ñu xamni adoption du wër ki nga xamni dang ko doomo won ké mu takkon ba bayiko di man nga jël ko ba nit ñi xamni Zaidu du sa doom do bayam yalla wax ni wowe leen nit ñi seeni bayyi ta bañ leen di wowe ci seeni père adoptif kon ci at momi di atum ñettel ci yenenbi sallallahu alayhi wasallam jele Zainab bint Jahsh
ak soxna su tedd su bax ci di Zainab bint Khuzaymatul Amiriyya ñu dañ ko dakantale Ummul Masakin mom Ummul Masakin nak ndaysan ñetti wër rek la dund ak yonent bi dal di faatu yonent bi sul ko baqiya ñetti wër rek la dund ak yonent bi dal di faatu mu nekkon kiman ci attap ab tap la won bo xani dara dawul taxaw ci loxom da dan toggu aw ñam diko seddel miskin yi da dan toggu aw ñam di wër diko tibbu di joxe ba mu jeex tak diko jox miskin yi madina lolu motax ñu dan ko dakantele Ummul Masakin radiyallahu anha ci moma ati tam muy atum ñettel ci gaddaay gi ci lewent bi jele Umm Kulthum domam dal di koy may Uthman ibn Affan kon Uthman ibn Affan radiyallahu anhu mi ngi jël Umm Kulthum di dom yonent bi ak Khadija mi ngi ko jël ci atum ñettel ci gaddaay yonent bi ginnaw bo xamanteni mag jele ñeekoy yor bu faatu moy Ruqayya yonent bi yëkëti Umm Kulthum tegal ko ci jamama at jala khare uhud amé ghazwatu uhud mi ngi amé ci atum ñettel ci gadda yaronte bi sallallahu alayhi wa sallam kon da nga ci degg ni ci momu at ci la gaynde ga faato ñu nan ko asadullah gaynde ak yalla gi abu ya'la hamzat ibn abdul muttalib di baye taxu yaronte bi sallallahu alayhi wa sallam bok ak bayam baye ja moma ab ja la fatu radiyallahu anhu wa arda ja moma atitam mbok julit yi ja la garmi pire fato ka nga xamanteni bañuy nek ci jahiliya bu musala solo ba genn wa madina dañ koy setan nga xamanteni bu musala solo ba genn dañ ko daan setan ngir bu doon jamono yi dañuy wax ni yere ya gëna cher jajiner ya gëna cher yere gabardine ya gëna cher mom la daan sol bu doon ci jamono yi waye kéro bam duggé ci l'islam and ak yonnati bi sallam ay way juroom yi nga xamni ñoko doon gatté daan ko jox yere yoyu dañu nangul lepp luñ ko defalon mu mujju di sango ay deri nak mujj di wulli ay deri xar diko ñaw diko sol bu musana genn madina nit ñi tek ko seen bëc nit ñi dañ daan genn nañ ko daan setané ci yere rafet ya loolu lañ mujjé wal bëti ko diko setan ci yere yu suufé yim daan mujjé sol ngir ñak lu sol bu ko defé yentu sallam dal di wax ni da'a uhubbullahi wa rasulihi ila ma taraw li ngeen gis mu nekké ko day dara yobbe wu ko lumay bëgg ko mbëgg yalla ak ob yonentam moko yobbe li ko dal koku moy Mus'ab ibn Umair al-Abdari ja moma ak ja la faatu muy atum ñettel ci gadda yu yonent bi sallallahu alayhi wasallam karo bi mu faato yonent bi sallallahu alayhi wasallam def na ci mom ay sédé ndax bi mu tëddé ñu war ko denc mbub mi nga xamanteni mom la defé ciñ ko mëna sangé mbub mi jotul yaram bi buñu sangé bop ba tank ya di feñ buñu waccé mbub mi mur tank yi bop ba di feñ yantibi sallam ni mur leen bop bi li ci dess ngeen eggalé ko am ñax kërok ba mu faato malan mu ko sang danaka dajuluko dañu sang la fété ak bop bi lay feñ ci tank ye yonent bi neena nañ ko motule mbop ñu dajale ñaxum mbop motli ko dal koy denc yonent bi daana wax ni ma ra'aytu rajulan ahsanu millatan wala araqu hulla wala an'amu ni'matan min Mus'ab ibn Umair neena musuma gis goor musuma gis jenn way jo xani rafet na ak ciawo rafet na doxalin wa jo xamanteni sel na
yiw na manam dund ci kofor wolbetiku yalla jaral ko mu bayyi lepp ba ko seen diko yeeram ko melni Musa ibn Umair mu bok ci nak ñi nga xamanteni ñu jitu ci l'islam la ndax Musa makka la duggé ci l'islam ci darul arqam ci darul arqam day xam ngeen ni ña fa toubé duggé ci l'islam duggé ci darul arqam ñoñu ñoy as-sabiquna al-awwalun ñoñu ñoy jitu ci l'islam Musa mi ngi duggé ci l'islam ci darul arqam bokk julit ci gattal dal yi moy xew xew yi nga xani mom lañuy tiyé moy xew xew yi gëna marquant yi nga xani xew nañ ci atum ñettel ci gadda yoonent bi sallallahu alayhi wasallam dañ fay taxawlu ba benen yoon ñu ñew ci as-sana rabi'a moy xew xew yi xew ci atum ñettel ci gadda yi السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.